mbokk yi ginnaaw ga ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ndokkeel ñépp di ziyaar ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangul suñuy jaamu yàlla suñuy njuumte yàlla nañu ko yàlla fànkal te yàlla it aaral ñu boppam ba mu ñuy tàbbi ci ay njuumte waaye yàlla it defar suñuy xol ba saa yu ñu déggee loo xam ni daf ñu ci xër wala sant ñu pour ñu def ko ñu taxaw ci anam ba nga xam ne moom lañ ko bëggee moom la ko yàlla bëggee ànd kook sellal ak xol bu tey yàlla it sàmm ñu ba lépp loo xam ni lu mu bëggul la saa yuñ ko déggee ñu jëfee ko ci na mu waree ak naka yàlla subhanahu wa taala bëggee mbokk yi ci àjjuma ji passé dafa am tomb buñ doon waxtaanee te jeexul it te it gaawul muy jeex ndax tomb la bu yaatu boo xam ni dafa tasaaroo ci doomu aadama yi ñu koy jëfee muy lekk alal ju xaraam ak ci anam bu mënta doone yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci xadis yu baree bari tere ñu ko wattuloo ñu alquranul karim it ay aaye rot tere ñu ba pare tëkkuñu wax nit mujj kuy xaraam mujjum kuy lekk lu xaraam ci biir qissa yi nga xam ne dafa rot ci alquran te bari lool lu ci baree bari alquran la mu ciy wax mooy yàquwaayu alal ak lekk alam ci anam ju mu la neexee ak wut ko tamit ci anam ju mu la neexee ci biir loolu alquran qissa bu mu ci nettali rek la mu ciy teg mooy ginnaaw gi mbugal bi nga xam ne teg na ko ñooñu ca lañ doon def ci misaal ci qissatu yonent yàlla Suayb ñamu nekkaloon dañ doon lekk alal ju xaraam di wàññi la nga xam ne mooy peesewaay yi nattuwaay yi ak peesewaay yi mu tasaaroo seen biir ak càcc la newoon seen mujj mooy yàlla da leen mbugal waaye yamu ci dafa mbugal waa dëkk ba yépp ñi nga xam ne tamit ñu woon ci dëkk ba ndax mbugal buy ñëw léeg-léeg dafay boolaale ñépp ñu fa nekk donte sax ñu ñëpp ñoo koy def te daalika même gàcce tamit léeg-léeg noonu lay amee léeg-léeg nit dina nekk ci bërëb def fa gàcce gi du yem ci moom waaye day yóbbaale mbokkam yi yóbbaale waa dëkkam yóbbaale ñépp ñi nga xamante ne ay soppeem lañu te yooyu yépp lii jar a bàyyi xel la noonu tamit qissatu banu israil lañ doon def mooy gar lañ doon def gar moo tasaaroo woon seen biir ak naka su du noonu jël alal di ci def lu xaraam na leen yàlla mujjee def mooy daf leen soppi mu di leenoo def ay golo yii yépp alxuraan bu ko nettalee daf ñuy wattuloo ngir ñu bàyyi loo xamante ne lewul ngir ñu bàyyi loo xamante ne baaxul ndax moom yàlla bëggul lu baax te bëggul lu baaxul te it soxlawu ko yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci xadis ni yàlla la mu digal yonent yi loolu la digal jullit ñi loolu la digal jullit ñi teg ci ni inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib yàlla nag ku baax la te it du nangu lu dul lu baax lu sell ki nga xamante ne lekkam dafa xaraam solinam dafa xaraam léppam lu xaraam la yàlla bëggul jëfam te du ñaan yàlla ba yàlla subhanahu wa taala di ko nangul ci lekk yi xaraam yooyu na daf ci am yu bari yoo xamante ne dañ koo gis fii ci réew mi ñu di ko dund ñun sénégalais yi balaa ngay yegg ca biti bokk na ci yooyu aristire turu doomu aadama ci métier bi ngay liggéeyee maanaam jox nañ la métier di la jëlal nangam de personne nga jël ci la la neex dugal fa ay tur yoo xamante ne bokkuñu ci te ñoom sax amaana duñ ko yëg bu salaire bu fayee ko jotee la waroon a dem ci ñoom yow nga téye ko def ko sa poos jàpp ni diw jox naa ko alal diw jox naa ko lal te loolu amul te loolu bari na bu yàggul yaakaar naa dégg ngeen benn ci maire Sénégal yi ci Dakar mu arrêté ñu ëpp loo xamante ne ñu jël foofu da nga xamante ne moom mooy fay te loolu bari na la muy am loolu tamit nit ñi dañ koy def tey dafa xaraam bokk na ci loolu boo xamante ne léeg-léeg des nañ koy gis ci yenn ci bërëbu fajukaay yi ñu bindal la ordonnance boo xamante ne wóor nañ ni yow doo ko jëfandikoo doo ko jënd boo jëndee ba pare ñu récupéré ko amaana ñu jaay ko wala ñu def ko neneen te yooyu yëpp dafay xaraam waaw bu la wóoree ni lii du ko soxlaw du ko jëfandikoo jarul nga koy digal mu koy jëndee ci xaalis bu seer ba pare du ko jëfandikoo nga dem di ko jaay jël alal boobu di ko lekk yooyu tamit dafay am ci bërëb yi yu fajukaay yeeg yu mel noonu te yooyu tamit dafay xaraam bokk na ci yooyu tamit mooy wàllum tukki te mu bari lool lu bari lool sax diw day yóbbaate nit Europe neen dajale seen i million jox ko ñu ni ko fuuf te loolu def nañ ko ndaw yu baree bare ci biir réew mi
yooyu tamit dafa bokk ci lekk alal yi nga xamante ne dafa xaraam. bu ngeen gisee yëpp ñu koy ñëw ay questions yu ñuy laaj saa yu nekk ci wàllum diine. naka noonu it bokk na ci yenn yi nga xam ne jigéen ñi dinañ koy def ci seen wàllu nattuwaay bu ñu nekkee seen i natt wala seen kuréel yi nga xam ne bu soxla bokk ci ñoom dañ lay lebal ñu lebal la ci misaal 100 000 francs waaye booy fay da nga ciy yokk da ngay fay 150 000 wala 120 000 wala yu mel noonu yooyu tamit dañ koy def te loolu yi tamit dafa xaraam bokk na ci lekk loo xamante ne lu xaraam la te it riba la. naka noonu tamit ci jaaykat yi ci commerçant yi léeg-léeg état yokk bu yokkee marchandise am ñoom ca saa si dañuy yokk ca saa si dañuy yokk waaye bu état wàññee ñoom duñu wàññi la ñuy wax la ñuy lay mooy la ñu njëkkoon a jënd jeexul il faut que ñu jaay ko ba mu jeex maanaam ñu jaay ko ba mu jeex ñu soog a wàññi te pourtant ba ñuy yokk defuñu loolu. yooyu yëpp ay mbir yu xaraam la wala ñuy jékki-jékki di wootente di déggoo ci ay prix yoo xamante ne dafay lor askan bi yooyu tamit yu xaraam la te jaaykat yi dañ koy def. naka noonu tamit ñàkk a matal la nga xamante ne mooy peese waay yi kilo yi ñu koy wàññi litre yi ñu koy wàññi mètre yi ñu koy wàññi te yàlla subhanahu wa taala ci alquranul karim déclaré na guerre ñi nga xamante ne dañuy jël nattuwaay yi di ko wàññi te duñ ko matal. yàlla dafa wax fa waylun lil muttafifiina alladina ida ktaadu ala nnaasi yastawfuuna yàlla rëbb na ñooñu déclaré leen guerre mooy ñi nga xamante ne bu ñuy natt dañu duñu matal la nga xamante ne moom mooy branché. kenn ci nit yàlla yi rakkam dafa faatu ba mu faatoo mu gis ko ci bàmmeel mu nekk ci mbugal gu tar sonn lool mu ni ko maalaka yaa axi wa anta alladi sallayta wa sumta wa zakkayta wa xajjata bayta allahi alxaram mu ni ko yow suma mbokk rakk lan moo la dal te yow mi kat yaa doon woor yaa doon julli jàkkay yaa ko doon jiite génn nga asaga te it aj nga màkkatal dem nga aji ca kaaba ga lu waral ñu lay mbugal nii mu ni ko wallaahi mbugalee nañ ma ci loo xamante ne mosumaa xalaat ni dinañ si mbugal ak nit ndax yàlla subhanahu wa taala nee na lu mu may mbugalee mooy balance bi nga xamante ne moom laa doon peesee daawuma ko fomp maanaam bu ma peesee nit mu ñëwee ma nattal ko ceeb keneen ñëw ma koy nattal suukar noonu laa koy nattale te duma ko fomp mu ni ko yàlla subhanahu wa taala lii la may xisaabee ki nga xamante ne ci lii lañ koy xisaabee ana ki nga xamante ne moom dafay wàññi yàlla nan lay xisaabee ki nga xamante ne dafa sàcc alalu askan yàlla nan lay xisaabee ki nga xamante ne dafa foqati yëfu jàmbur nan la koy yàlla subhanahu wa taala nee na du bàyyi dara wa nadawu almawaadina alqist li yawmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kaana misqaala habbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin yàlla nee na branché ëllëg dinañ ko teg peese ko te duñu tooñ kenn amul kenn koo xam ne sa morom dina la amel àq ñu koy bàyyi moom dinañ nangu sa àq sa morom wa in kaana misqaala habbatin min xardalin la alquran donte ak pepp la boo xam ne moo gën a tuuti nga xam ne daanaka peesewul dara ci nit ñi amul benn solo ci nit ñi yàlla nee na subhanahu wa taala ëllëg dinañ ko indi ñu daal di koy daal la ci xisaab kon yooyu nañ ci ragal yàlla ci la ñuy natt nañuy ragal yàlla ci la ñuy peese nañuy ragal yàlla ci mètre yi nga xamante ne dees nañ ko dagg moo xam ni ci suuf la moo xam ci tisi ba ngay jaay la lu mu ci mënta doon na nga ci ragal yàlla te matal ko te bañ koo wàññi ndax yàlla subhanahu wa taala dala koy laaj. naka noonu tamit soppi dat loo xamante ne dafa périmé jaaykat yi dañ koy def yenn marchandise ba nga xam ne baaxatul dat bi weesu na ñu daal di koy teppi taf ci beneen bu yàggul gis ngeen ci fii Sénégal jàpp nañ ci ay tonnes yi tonnes yoo xamante ne ay yëf la yu mel noonu yoo xamante ne dafa périmé wu baaxul ñu xotti ko la ca nekkoon taf ci yeneen di ko jaay askan bi te loolu nit ki tooñ nga ko ci ñettim tooñ maanaam tooñ nga ko wax nga ko lu dul dëgg nangu nga li nga xamante ne mooy alalam ba pare jaay nga ko loo xamante ne mën na ci jëli loraange mën na ci amee feebar mën na ci sax faatoo te loolu bu amee yow yaay responsabilité bi nga xam ne sa borom subhanahu wa taala ëllëg dina la ko laaj yii yëpp ay mbir la yoo xamante ne mu ngi am ca biir nit ñi te bari loolu naka noonu nëbb li nga xamante ne moom mooy ayib ngay jaay dara mu am défaut bu ci nekk leeraloo ko ka ngay jaay dafay am léeg-léeg ci jaaykatu téléphone yi ci jaaykatu oto yi ci yu mel noonu dañ koy def wala jël loo xam ne lu màgget la lool nga mélangé kook lu bees wan nit ñi ni lii kat ngay jaay lu bees la yooyu yëpp dañ koy def te dara baaxu ci lépp lekk alal bu xaraam la ger tamit bari fi lool te yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko ni laana allahu rachi wal murtachi yàlla rëbb na ki nga xamante ne booy day ger
ak gerte maanaam yow muy joxe pour waa ji defal la moom mu koy nangu tamit dafa xaraam yéen ñaar ñu bokk di jëf-jëf yépp dafa da ngeen def loo xamante ne lu xaraam la te yàlla subhanahu wa taala rëbb na leen maanaam mere na leen. naka noonu tamit yenn yoo xam ne léeg-léeg dinañ koy gis ci biir réew mi te mu siiw ci lool mooy ñi nga xamante ne dañuy jël ci bërëb yi ci yenn bërëb yi nit ñi jaay wala ci marché yi wala ci jàkka yi woote ay ndimbal ni dañ koy tabaxee jàkka wala dañ koy defee nangam ñu jox leen ñu def seen poos yooyu tamit dafa bokk ci lu xaraam yi. kadaalika naka noonu tamit yenn ñi nga xamante ne dinañ photo nit ñi di yónni ci réewu Europe yi wala ci réewu arab yi di wane ne ñii kat dañoo soxla ndimbal ñu jox leen ñu lekk ko loolu tamit ñu ngi lekk lu xaraam te loolu ñuy def ëllëg yàlla subhanahu wa taala dina leen ko laaj te it ak gàcce rek la leen indi ndax lekk lu xaraam moom loo moomul yàlla dala ciy laaj. naka noonu tamit ñu jox leen ne nga séddale nga yamale ko sa bopp wala nga séddale na mu la neexee jox kii bàyyi kii wala nga jox kii ëppale kee ci loo xam ne ñoo ko bokk ñoo ci ànd jëfandoo ko loolu tamit dafa bokk ci lekk lu xaraam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam Omar ibnul Xattaab dafa nettali ci yawma Xaybar dañu nekkee ci Xaybar xare am xare bi jeex ñu rey ñu baree bari ci saxaaba yi di nettali diwkat dee na shahid mooy ku dee ci xare diw dee na shahid di doon ba ñu romb benn waaye ñu ni diw dee na shahid yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen kallaa mukk kii moom deewul nekkul shahid waaw parce que ñu ngi naan diw dee na shahid ñu ngi leen di ndokkeel seen i àjjana yonent bi ne leen diw bokk ci li tax mu ni inni raaytuhu fi naari fi burdatin gaddaha mu ne maa ngi ko gis ci biir safara ndax lan benn yére boo xamante ne daf ko sàcc ci ngañaay bi avant ñu koy séddale benn yére benn xaftaan moom la sàcc moom lañ koy buggalee tey koo xam ne ci toolu xare ci la deewee fay jaas yi di rotante di jamante fa la deewee yonente bi alayhi salaatu salaam nee na safara lay jëm kon yëpp yu jar a bàyyi xel la képp kuy jël alalu doomu aadama moo xam kër la moo xam suuf la moo xam marchandise la moo xam jur la moo xam lu mu mënta doon yàlla subhanahu wa taala dina la ko laaj yonente bi alayhi salaatu salaam nee na man axada shibran min ardi zulman fa innahu yutawaquhu yawma alqiyamati min sab'i ardin yonente bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne jël na lu toll 5 centimètres ci suuf soo xamante ne tooñ la moomoo ko nee na ëllëg yawma alqiyama yàlla dina ko teg sa loos ñu suux ak yow dem ba suufu juróom-ñaar te yépp yu jara maytu la yonente bi alayhi salaatu salaam mu ngi ñuy maytu loola waxaat tamit ci beneen xadis la yarbu lahmu nabata min suxti illa kaanat naaru uulaa bi amul benn yaram boo xamante ne def na ko duufalee lu xaraam yaram bu ñuy duufalee lu xaraam lu dul safara moom moo ko gën a yayoo maanaam ëllëg safara lay jëm kon yépp yu jara maytu la tey lekkkatu lu xaraam ëllëg yowmal qiyaam day dikkee la mu jëloon yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis nee na ñi nga xam ne ñu ngi def bàkkaar ëllëg yowmal qiyaam ñëpp dañuy ñëw ñu suturaal leen ba mu des ñaar ñi kenn du leen suturaal dañuy wane lañ doon jëf mu leer nañ mbooloo mi yëpp teewu seen bopp ba ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañuy warkat yi ñu jox la alal mbooloo nga war leen lekk ko naka noonu ñooñu yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ëllëgee kenn du leen suturaal jox nañ la financement ni nañ ci tabax hôpital nga ni ko fuuf nañ ci def tali nga lekk ko nañ ci def nangam nga lekk ko te yooyu dafa bari ci réew mi nit du yore dara ñu fal ko fonctionnaire 6 mois mu yore ay milliards tabax ay kër yu dul jeex yore lu jeex du dul ci ay oto loo xamante ne moom diiraan bu muy liggéey lépp la muy fayeeku même bu ci lekkul dërëm sax garde ko benn bërëb di ko denc mënu cee am loolu te yonent bi alayhi salaatu salaam ne ñi nga xamante ne dañuy war mboolooy di lekk seen alal di ñëw ëllëg warkat yi yàlla subhanahu wa taala nee na du leen suturaal duñ leen suturaal mukk wa man yaqlul yaati bi ma galla yawma alqiyama loolu la alquran wax kii sàcc la mu jël ëllëg da koy indi gàddu ko indi ko ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam donte lu ndaw la sàcc mu ne walaw kaana qadiban min araak donte bantu socc nga sàcc yonent bi nee na donte bantu socc nga sàcc ëllëg di nga ko gàddu indaale ko boo ñëwee ñu yëkkati la si kaw nga wax ci kaw ñëpp di la dégg yaa ummatu muhammad yéen xeetu muhammad man ci lii laa leen waroon lii laa sàccoon te yépp yu jara bàyyi xel la nit ku ne si ñun na xam na la mu def waaw balaa nga bu nekkee warkat nga xam nga ëllëg di nga am gàcc bu nekkee dañ la dénk ngay lekk ëllëg di nga am gàcc kon nag ku ne ci ñun xam na la mu def ak la mu deful la mu jël ak la mu jëlul la mu laal ak la mu laalul man ngaa delloo man ngaa fay wala mënoo fay man nga dem jéggalu boroomam mu jéggal la wala déet xam nga ku si nekk na gaaw balaa bis di ñëw yàlla
di ñu ko nettal ci alquran rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin yàlla de boo ma bàyyoon ma dund tuuti quelques jours rek dinaa jubal te alal ba ma jël te mu leew fa ma ko war a def dinaa ko def la nga xamante ne moomu ma ko woon dinaa ko delloo te dinaa jubal te dinaa sax yàlla nee na walam yu axir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun bakkan na bu waxtu dee am xasee ba jot yàlla neen du ma ko yéexee kon na ku ne ci ñun xam na la mu def te ëllëg it moom moo gën a metti te gàcce yowmal qiyaam moom moo gën a metti gàcce yi àddina yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ñaan yàlla defar sunu xol ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم